taalibe Serigne Touba ak Thierno seen mbokkum taalibe mi ngi leen di nuyu di am mbégte ci màggal gi bi mu tàmbalee ba fi ma toog di wax ak yéen mbégte mu rëy mi nag cérémonie bi la xam ngeen ñi jiitu dégg ngeen li ñu wax Sëriñ Muntaxa sama xarit sama soppe man sax sëñ Muntaxa mënatuma koo natt lu dul Modou Kara Muntaxa Modou Kara soow ak suukar boole naan wala boole tuur Sëriñ Cheikh Cissé nga xam ne baayam fu sëriñ ma paate ma sa taxaw na fa wet dégg ngeen waxtaanam maam Thierno dégg ngeen li mu wax Samba Wañ dégg ngeen li mu wax ku def Sarif moom saa yuy wax damay lox ndax man dama koy xoolee Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te mooy Muhammadu Rasulullahi ci baas ba noppi doon Serigne Touba yàgg fi lool doon Muhammadu Rasulullahi doon Serigne Touba ndax lan bëgg gi mu bëgg Serigne Touba ba jaxasoo moom dégg naa ku ne gërëm nañu ko sama rakki bopp ji nga xam ne aw ma ku mel ne moom ci man ñu di ko wax Serigne Moustapha Sylla mu Baye Babacar Sylla lin am ci dëkk bi ku ko am amut boo demoon ci kër yi seex di wër ñu ne la waa hôpital ñoo moom tànt bee hôpital Sayxul Xadim wax leen ma gan kër moo am loolu hôpital Sayxul Xadim tànt bee ñoo fa nekk di faj taalibe Serigne Modou Kara Sylla yi nekk ci màggal ku ko am ànd ak di reer rek nag bég lool la di reer rek di kat bég lool yombut te man li ma ci jaaxal su may natt saa bopp tuuti gi may tuuti moo may tiitloo ba duma xam lu may wax man kan laa man ku ma doon Cheikh Modou Kara kan nga yaa wax sëriñ bi yow a yow nu naa la yow a yow nga ne ko yow nu ne la yow la nu am yow la nu xam Kasaban men Kakatan men Bona fa wona mo Cheikh Modou Kara Sylla Kasaban men Kakatan men Bona fa wona mo Cheikh Modou Kara Sylla Cheikh Modou Kara khan gimong Cheikh Modou Kara khan fakong Cheikh Modou Kara make khan gimong khan fakong danumat Cheikh Modou Kara Sylla wafaaxu faaxin wafaaxanu siin wafaaxanu jolof wafaaxanu bawal Cheikh Modou Kara Sylla xan gimong xan kañong fan fa kong danumat Sylla foofu jeex na tey la mos a am màggal bu mel nii moom mustam yi màggal mustam macha allah yal na yàgg di wér kon nag jërëjëf am nañ mbégte kon ñu ngi sant
waa hôpital Seexul Xadim soxna Sëriñ Mbóoj ak soxna Mareem ak Ndumbe ak ñi ñu àndal ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa ñoom ak ñi ñëwul ñu nekk hôpital yi yëpp yal na leen yàlla sédd ci màggal gi bañ doyal. Moustapha Ndiaye kenn lu jël Moustapha Ndiaye jëlul sant xanaa bàyyam te sant nañu Moustapha ak moo waaw yéen sant leen Moustapha moom liñ koy digal yoon wi mu jaar yàlla bu mu ko wàcc moo bàyyam sëñ Modou Moustapha nee na ku tegewul ci yoon nañ ko ñaanal mu tege ci ku tege ci yoon nañ ko ñaanal mu egg tege nañ ci yoon yàlla nañ egg Serigne Cheikh xam ngeen ne bis bii màggal la waaye tey bis bii am njaal la bés bu tiis bu metti bu naqari waaye ay jullit lañ léeg-léeg yàlla da lay mel ne ku la rëkk am ci sa dënn wala sa talaat am talaat nga gëlëm réer gumba waaye soo delloo sa bopp tuuti xool ginnaaw ci sa ginnaaw del si waat ci yàlla toog ndax boo nee Sëriñ Bas la ñuy jooy nga ne ana Sëñ Tuba ana Ceerno ana ay magam buñ egsee foofu ba xalaataat loolu nu ñuy def dellusiwaat ci yàlla rek toog muy ku baax nag ku lewet koo xam ne suñ xol yii moom du ci gaaw a jóg ndax ñi sori xamuñu waaye ñi jege xam nañ fi mu ma tegoon ak maa bëggoon daf may liggéeyloo bi mu toogee ab bâtiment ci weer wu manqué juróomi fan te amagunu ay móol te xam nga da ngay móol kañ lay ñaata fan lay am boobu bu woowee ngay teg ba egg ci kaw dal bi ñaata fan lay am wala ñaata weer maçon yëpp li ñuy am pas-pas dañ ne ma jëru fee tàmbali ndax du fa egg fii màggal bâtiment bi la sëriñ bi sant jërul tàmbali du fi egg ma ne ko ma ne leen nan leen ko tàmbali dana egg ñu def ab réunion la ma leen njëkk a wax maa baax aw nit bilaay sama taalibe yi ma àndal ñoo baax dama leen a wax ne leen ku bëgg a saw na dem ci bitti kër sëñ bi bu fi kenn saw ku bëgg a dem ginnaaw kër demal ci bitti kër sëñ bi daal bëgguma fi am saw bëgguma fi leneen ñu ne ma nangul lañ la waaw sëñ bi noo baax aw nit danoo ñëw ci kër gi gën dal wax liñ bëgg a def ñu ne fii de ay weer ndox amu fi man leen nan tàmbali rek keroog ba ñu wàccee ciment yi tàmbali mool ndox manqué wu fa ba tabax bi egg ñu noppi jébbal sëñ bi màggal gi desee juróomi fan lañ ko jébbal ceeb yi mu ne ma Moodu ma ne ko Mbàkke mu ne ma Moodu ma ne ko Mbàkke mu ne ma sa baay baax na de waaye mënul lii sa baay baax na lool waaye lii de sa baay mënul nuroog waxi Sëriñ Abbas Mbàkke mi Sëriñ Bas wuutu dañoo togg ndog yi ba ndog yi egg ñu dajale soble yi des ak ceeb bi des ak ganaar yi des ak nag yi des dem yóbbul ko sëriñ ñu toog ba mu yàgg mu ne man de saa bàyyi ma paate xamoon naa ko nag waaye du loolu Cheikh Ibra Fall xamoon naa ko waaye du loolu waaye kii de moo gën ñooñu
bi gars yi ñëwee ñett li ma ko mën na leen gas leen ba mu xool ngeen sóor dafa xamul ñooñu ma ne ko sama maam ak Cheikh Ibra Fall ak man xam nga nuñ demee ñu ne ma man leen pusa boo sëpp ci géej wiccax la génn ca pusa ba mooy man si Ahmad al Basir dama tëdd ba jàppanteeg ay nelaw fajar Sëriñ Xaadim moom Cheikh Mouhamadou Awa Balla fëgg ma ubbil ko mu ne ma li ma fi andi mooy sant la ak gërëm la ak ñaanal la ma toog di wax ak moom am ku ne ma sëñ Bas xalifa borom daal mi ngi ci saal ma ne ko déedéet dangaa jóom Sëriñ Xaadim ma fi ne te mi ngi nii ci sama néeg mu ne ma déedéet Sëriñ Basiiru moo nekk ci saal sëñ Xaadim ne jox ma lu ma nuyoo ma jox ko 5000 bi ma yoroon nu wax sukk fi kanam sëriñ mu ne ma xam nga lu ma fi indi sant la rek te bëgguma ko yónni ku yàlla bind sama làmmiñ sa nopp Modou Kara sama cant gi du ma ko yónni doom du ma ko yónni rek du ma ko yónni taalibe bu mag sama làmmiñ sa nopp ne ma sant naa la lool na Ceerno sante woon sëriñ ma paate sant naa la ma ne Ceerno mu ne ma saa baay nee na woon ndeysaan ma ne Ceerno saa baay nee na woon su ma amul woon benn taalibe ci àdduna te am sëriñ ma paate ci ab taalibe doy na ma benn kepp benn kot muy sëñ ma paate mu ne doy na ma saa baay waxoon loolu lii laa wax man Basiiru Anta Ñaŋ billaahi wallaahi tallaahi su ma amul woon benn taalibe te am Modou Kara Sylla doy na ma sama rangoo ji rot ndeke boobu sëriñ bi daf may tàggu sama rangoo yi def bàcc ndeke boobu sama sang bi daf may tàggu ab diir rek ñu la dem ma leen di wax ne kon nag ku fi nekk na jël kurusam di ñaan waxuma ay fukki xulwa di ñaan rek fii ba bis biy dellusi ku sam xel nekk ci sëriñ bi ñaanalal ma bu loolu jàllee yëf yi nu doon lool li nu dal Baay Faal ka Seex Ibra ku baax lool bëgg sëñ Tuubaa lool di bokkum sëriñ ma paate ndax sëñ Moodu Benn Fall mooy mbokkum sëñ ma paate moom itam génn àdduna bett ñëpp ki ko wuutu nag di ab liggéeykatub sëriñ Tuubaa bu nu am yaakaar ndax moom ku mën a liggéey ku bëgg a liggéey sëñ Tuubaa la bi mu daata nekk xalifa ñëpp xam nañ ne moom liggéeykatub sëriñ Tuubaa la kon xel lan la yàlla na ko yàlla téeñal te téeñal njabootu Cheikh Ibra ak Cheikh Ibra Fall bu loolu jàllee nag maag yéen xam nga fu ma egg ak yéen nag fu ma egg ak yéen ànd dox bu ngeen taxawee ma nekk leen gisuma leen la sëñ Saaliwu waxoon ma taxaw su ma taxawee ñëwu leen ma dëpp dajeeg yéen ànd ak yéen jiital leen foofu laa tolloog yéen waaw dama leen di wax ne am na murit yoo xam ne maay seen jëwrin
su ma diglee ñu def su ma teree ñu bàyyi. am ñoo xam ne nag su ma diglee bu leen neexee ñu def bu leen naqaree ñu bàyyi am ñu dul def nag waaye dama leen di wommal rek ay waay dimbali leen ma ñëw topp ci sama ginnaaw nu ànd dem ci Serigne Touba. ñu nangu wut a dox nañ dox nu ànd dem ci Serigne Touba. xam nga man nu ma tudde saa bopp man xam nga ma wax leen nu may dox ku dox ma dox ku doxul ma dox. pas-pasu sab turandoo fii jumaay daaru desam wa moom la la jox Abdul Xudoos ko wax. dama leen a bëgg a wax ne fii lu toll ku ma ëpp mbooloo amut bariwut kon ku ma man ci yéen ay góorgóorlu leen jéele yi ci yoonu murit la bokk kenn du ko aaye waaye li am solo nag du ay jël buñ la woo nga wuy si buñ la laajee nga joxe buñ la liggéeyloo nga liggéey te fexe ba bu la kenn tere dara. dama ne seen màggal am na teraanga màggal bi am na lekk am na naan am na jàmm waaye danoo bëggut nag seen taalibe gi ak seen pas-pas bii ngeen yemale ko ci màggal fu ma nekk ci woo leen wuy si leen ma su ma leen laajee man ku andib kaamil ma waat de ñàqu taalibe yi moom man lekkuma ko man seenu ñaq moom lekkuma ko ku andib kaamil ma waat de seenu ñaq man lekkuma ko man daay liggéeyal Serigne Touba ci saaw ñaq di ci def lu ngeen mënul wala lu am na loo xam sax man ngeen ko da ngeen ko attanut dama ko attane man sëñ bi lu ne la ma jare Cheikh Cissé Alaaji Cheikh Cissé sant yàlla rek lañu war a def bañ amee Serigne ma paate Serigne ma paate moom beneen affaire la Serigne Mountakha fii laay toog ne la lu la bëgg lu la fakkatal mooy daanu waaye yow doo daanu sëñ Mountakha maa ngi ci sa kanam maa ngi ci sa ginnaaw loo nekk maa ngi ci Serigne Abdou Sylla ak Serigne Ahmad Sylla sama rakki bopp yi nga xam ne fu ma taxaw ñu ne ko taxaw ci si wat sama wat rek Serigne Fallou Ndiaye ak waa Lambaye ak sama mbokk mi nga xam ne Serigne Cheikh Fall yàlla na leen yàlla eggale fa ngeen jëm di wax Serigne Cheikh si xoolal dafa am taalibe bi bu nelaw ku ñuy wax Juma Caam bëkk dem ñu woo ma tàgge ma te billahi wallahi taala biñ ma koy tàgge fekk nañu tàgge ma ko lu mat fukki fan ginnaaw barke Serigne Touba biñ ma tàgge nañ ma Juma Caam lu ëpp fukki fan mu soog a fan ku baax koo xam ne ku ko gën amul ci yoonu mo rek ma leen di wax ne màggal gi doy na seenub sëriñ sant leen gërëm leen wasalaamaaleykum wa rahmatullah